yéen murit yi déglu leen ma yéele ci sëriñ Basiiru Lo wallaahi kii moo di yaaram sëriñ Mustapha Lo la ñuy wooye baayam sëriñ Daam Abdourahman Lo moo di maamam soxna Aysatu Mbàkke la ñuy wooye yaayam wallaahi kii moo di yaaram moo di imam mooy jiite fee ca Masaalikul Jinaani moom la fa sëriñ Muntaxa teg muy jiite jaam ñi ku mu jiite day raw nga abada Bamba ko jiital wallaay moo di yaaram sëriñ Murtada Mbàkke ne woon ko yaa di ilimaan muy jiite gaañu baaña fee ci réewi nasaraan sa ba ko sëriñ Murtada Mbàkke di fal imaam bari na mag ñu fa newoon ca moom la tànn muy ki ko doy sëriñ Murtada Mbàkke daal yónni taawam ba ne ko demal ne sëriñ imaam Lo mooy ki ma doy demal ne ko sëriñ Basiiru Lo moo ma doy moom lay bàyyi ci jumaaya ji xeetali mboolem ku julli moo tax mu ñëw daaru duniyaa Bamba ko tànn ci pee yàlla ya teg ko ci loxol sëriñ Murtada sëriñ Basiiru Lo imaam wallaahi ku lay di ñettala xamuleey loo yaaram ku la xam na xel ma dal ay ku la bañ de saxoo mbugal wallaahi yaa doon nu sa maam yaa doon nu sa maam ci jàng alxuraan yaa doon nu sa baay ci bépp xeetu taxawaay Daaru Salaam ka yàlla gane see duniyaa sëriñ Basiiru Mbàkke waajur sëriñ Muntaxa moo ko tudde ko boppam wallaahi turam waa ka sell lool nuroo jëmmam ju sell jaab ba mu ma teedal jàng alxuraan celan ko yóbbu ca daaray sëriñ Suhaybu Mbàkke sëriñ Suhaybu moo ko dalal yóbbu ko njaareem ci sëriñ Mor Mbay Siise kii moo doonoon kàngam sëriñ Mor Mbay Siise boole ko waaju naan Mustafa Gey ne ko jàngal ko alxuraan ca na ko mokkaloon wallaahi lii du asar ne Mustafa moo di baayam wallaahi lii du asar ne Mustafa moo di baayam sëriñ Mustafa Gey moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko lool bind na ca ñaari kaamir kii moo di jàmbaar xam-xam jaral ko mu dem Tuuba ngir sàkku xam-xam ci sëriñ Abibu Mbàkke kooka doonoon kàngam ci xam-xam kooku moo doonoon yaaram bari woon xam-xam lool ca woyof ca lool yàlla ko yàlla yokki leer ca taas ñu ci barkeem sëriñ Basiiru Lo imaam sëriñ Basiiru Lo imaam xam-xam jalal ko mu daggi paas dem ci réewi naar yaa ngir jàng xam-xam kii moo doonoon jàmbaar 89 la ñëwaat fii ci Sénégal dem Ndar jiite gaaña di leen jàngal di leen tekki yoon wi ci ndigalul sëriñ Murtada xam-xam jaralaat ko mu daggi paas dem ci réewi tubaab ya def na fa ñeenti at dooga del si Sénégal 92 ba 95 mu dooga ñëwaat Sénégal wallaahi àdduna du neex ba nu fàtte bis ba ni doon ubbi Masaalikul Jinaani ba mu commencé xutba gaaya di jooyoo àdduna du neex ba nu fàtte bis ba doon ubbi Masaalikul Jinaani le 27 septembre 2019 doot nu ko fàtte ci dunya
Sëriñ Basiiru Lo ba mu commencé xutba gaaya di jooyoo mag ñama toogaloon naan xutba gi dey dañuy fàttali ubbi teg jumaa yey masa Tuuba fee ca Tuuba mag ña naan ubbi teg gi dey dañuy fàttali ubbi teg jumaa yey Tuuba ndax wax ju mel ni la Alaaji Fàllu Mbàkke doon xutba ca jumaa ya jaa waaye imam bi loolu lay wax kii moo di yaaram wallaahi Sëriñ Basiiru Lo imam yàlla na fi yàgg lool te wér lool ba ma ko njëkkee gis mu julli ba si joot jalaane kii de ñu mu si joote noonu la nu defare jumaa ya jeey ñaari tànkam yi mu sëpp dey mooy ñaari koñu jumaa ya ji ci ginnaaw ñaari loxom yi mu sëpp de mooy ñaari koñ ya ca kanam boppam bi day mooy boppu jumaa ya ji foofee la imam di taxaw waaw moo ëmb gaañi moo jiite gaañi te mooy rawale gaañi Sëriñ Basiiru Lo imam ba mu siggee manaan kii ni mu taxawee noonu day lanu defare soorooru jumaa ya ji Sëriñ Basiiru Lo imam ay sama waaji yàgg fi lool ku lay jaay tax na sam xel dem ci Sëriñ Basiiru Lo imam moo taaru lool te tabe lool te yéwén lool moo taaru lool te oyof lool bari xam-xam lool yaatu lool ku ñëw ci moom mu dalal la boo ñëwee ci moom mu dalal la nga toog mu waxtaanal la loo yaaram loo dund dooyu lépp wallaahi bëgg dërëm taxul ma di la way dama bëgg sa ngërëm rek boo tax loo yaar ma lay way wallaahi bëgg dërëm taxul ma di la way tak ñaan rek lay sàkk moo tax ma di la way bu yàlla maa ngi lay ñaan dellu di la ñaan di la yalwaan ci barkeeb Sëriñ Daam Abdourahman Lo nga bàyyi fi sunu waaji Sëriñ Basiiru Lo mu dund lool te dund lool mu dund lool te wér lool waltuf bina wa xawina wa kun lana wa ablana wa sal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bi xaajata kullu muslimi barkeb Sëriñ Daam Abdourahman Lo barkeb Sëriñ Basiiru Lo imam